salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221. Sadio Mané mooy best African player of the moment du samay kàddu kii di André Ayew moo ko dal di xamle nee na Sadio Mané mooy meilleur joueur africain du moment moom nag ci télévision bii ñuy waxee Alkas nekk foofu la ca Qatar fa la ko doon waxee dañu ko dalaloon moom André Ayew xam nga moom jamono yi foofu lay footballé ca Qatar ci club bii ñuy wax Al Sadd ñu dalaloon ko nag ci benn télévision bi nga xamante ne ci wàllum tàggat yaram lay yëngu moom kii di André Ayew am na question yu bari yoo xamante ne laaj nañ ko ana kan mooy défenseur bi gën a xarañ yi ak yeneen i question waaye bi ñu ci gën a intéressé mooy bi ñu ko laajee kan mooy meilleur joueur africain du moment moom dafa tontu directement rek ne Mané nekk fa sax di indi yeneen i tour wala mu ci nekk di xalaat kii la wala kee moom directement dafa tontu question bi ne Mané moom Sadio Mané la jàpp ne mooy best African player of the moment mooy meilleur joueur africain du moment moom kii di André Ayew voilà. ki nga xamante ni nag moom mooy meilleur joueur foofu nga xamante ne mooy ci Série A bi ci mois de septembre bi nga xamante ni moom la ñu jeexal mooy kii di Kalidou Koulibaly moom la ñu tànn mooy player of the month of septembre mooy septembre bii nga xam ne weesu nañu ko kii di Kalidou Koulibaly mooy joueur bi nga xamante ne moo ci gën a ràññeeku voilà moom la ñu tànn daal mooy joueur du mois de septembre moom nag mooy benn défenseur boo xamante ne mos na gagné li nga xamante ni mooy titre bile voilà buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar yi amul benn défenseur boo xamante ne mos nga gagné li nga xamante ne mooy titre bi avant Kalidou Koulibaly moom nag mu ngi ko doon xëccoo sax ak ay joueurs yoo xamante ni gis nañ ne ràññe nañ leen lool ku ci mel ni Nicolas Barella bu Inter de Milan ak ki nga xamante ne sax mooy Brahim Diaz bu jiiri waa AC Milan nga xamante ni moom saison bu rëy lay def ci jamono yi. ak yeneen i joueurs ñoom juróom la ñu woon waaye ñaar ñi daal lañ ci gën a ràññee Kalidou Koulibaly dal di koy jël ci seen kaw moom mooy joueur du mois de septembre moom nag dafa dal di dugal ñaari bal sax ci weer bi nga xamante ne jeexal nañu ko am itam li nga xamante ne mooy benn passe décisif ak ñett match yoo xamante ne encaissé wul maanaam clean sheet moom Kalidou Koulibaly moom kon nag nekk na koo xam ne daal mois de septembre bii nekk na koo xam ne joueur bu ci ràññeeku la loolu tax mu gagné li ñuy tuddee player of the month of september maanaam joueur du mois de septembre bii nga xamante ne wees nañu ko kii di Kalidou Koulibaly moo ko gagné te mooy défenseur bi ko njëkk a gagné buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bile. ki nga xamante ni mooy Moussa Konaté moom nekk international sénégalais xam nga moom dafa signé fële nga xamante ne mooy ci Espérance Tunis nekk fii ci Afrique moom nag jamono buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dal dinay def sax li nga xamante ne mooy tàggatoom bu njëkk ak club boobu tey jii dal dinay entraîné collectivement ak club bi nga xamante ne mooy Espérance de Tunis jamono yi nag ñuy waajal li nga xamante ni sax mooy match bi ñu war a joué ci préliminaire deuxième tour ci lii di CAF Champions League mooy Ligue des champions bi nga xamante ni dañ koy footballé fii ci Afrique ñii di waa Espérance de Tunis war ci joué seen diggante ak club bi ñuy wax Al Ittihad bu Libye ñoom nag ñu war a joué le 15 octobre kii di Moussa Konaté tàmbali na tàggatu ak club boobu di Espérance de Tunis di waajal jongante gu am solo googu nga xamante ni mu ngi jëm ci wàllum Ligue des champions muy CAF Champions League. Newcastle United xam ngeen ko dal dinañu koy jaay muy ancien club bu Papis Demba Cissé ak Demba Ba ak sax Mohamed Diame ba ci Henri Saivet bi nga xamante ne moo fa mujj Newcastle googu naar bi jënd na ko voilà naar yi nag xam ngeen ne jamono yi seetlu nañu ne club yu bari foofu la ci Europe ñoo koy jënd te bu ñu jëndee club nag dañu fay xëpp xaalis gis ngeen club bu mel ne Paris Saint-Germain gis ngeen club bu mel ne Manchester City nga xam ne ci ay jamono tekkuñu woon lu bari te jamono yi bokk na ci club yi gën a mag foofu la ci Europe voilà ak yeneen i club foofu la ci biir Europe waaye Manchester City moom benn naar bi ñuy wax Cheikh Mansour moo koy jëndoon gis ngeen ko jamono yi ni mu ko def waaye Newcastle United tey jii jar na club bi nga xamante ni ñu ngi ko jaay benn naar bu dëkk foofu la ci Arabie Saoudi xaalis bu baree bari nag la pare ngir xëpp ko ci club boobu buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi am na sax kayiti xibaar yi laam-laamee ne ñoom pare nañu sax ngir dugg ci mbiru Mbaye mi nga xamante ni sax séentu nañu ne Real Madrid la bëgg a dem Newcastle pare nañu ngir tànn seen chance teg xaalis bu bari ci taabal ji ngir war a mën a indi kii di Mbaye buñ sukkandikoo nag ci kayiti xibaar bi naar bi bokk na ci ay projet mooy daal di dégg nga maam suuxat li nga xamante ni mooy académie bi muy bërëb bi nga xamante ne fa la ndaw yi di tàggatoo maanaam fi ñuy defee li nga xamante ni mooy seen fi ñuy formé seen joueurs yi gën ko yëkkati daal improve ko buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi gën ko améliorer maanaam waaye nag bokk na cam ci li nga xamante mooy projet mooy gagné li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi ci lu gaaw voilà maanaam at yu néew daal ñii di Newcastle United gi nga xamante ni kenn xalaatul sax ne dana qualifié ci Ligue des champions ci at yi ñu weesu mu danga maam daal di koy yëkkati ba mu gagné Ligue des champions bokk na ci ay projet am
ki nga xamante ne mooy entraîneur ba fa nekk di Steve Bruce buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi séentu nañu ne sax moom balaa yàgg dinañ ko remplacer xam naa nag buñ koy remplacer dañu fay indi entraîneur bu mag bu am doole bu ñuy xam foofu la ci Europe ndax kat projet yi nga xamante ne naar bi pare na koo teg jàpp nañu ne xëy na entraîneur bu am tour lañ fa war a indi kon daal Newcastle United pare na daal ngir concurrencer club yi gën a mag foofu la ci Europe buñ sukkas ndekoo ci kayiti xibaar yi. France moom dem na ci finalu li nga xamante ne moom la ñuy tuddee Ligue des Nations moom nag mu war ci daje ak ñii di waa Espagne voilà li ñuy tuddee UEFA Nation League muy Ligue des Nations bi nga xamante ni Espagne barki démb rek dafa éliminé woon Italie tey ji France moo éliminé Belgique gannaaw bi nga xamante ni sax Belgique moo gënoon a am chance wala moo njëkkoon a am chance ngir qualifier ndax dafa jiiti woon France 2-0 muy ñaari bal ci dara waaye nag France ñëw dégg nga maam dal di koy dab ba dóor ko. ñetti bal la ci teg muy 3-2 France moo dóor Belgique 3-2 bokk na ci bii yooyu la Karim Benzema Kylian Mbappé ak ki nga xamante ne mooy Théo Hernandez bi nga xamante ni moom mu ngi soog a jot lii di convocation bu njëkk ak équipe nationale bu France mu doon joué ji li nga xamante ni mooy voilà convocation bu njëkk ak équipe de France moo dugal 3e bii bi ci minute yu mujj yi France qualifié ci li nga xamante ne mooy final boobu nga xamante ni fi léegi fan yu néew la ñu koy joué ndax le 10 octobre bii le 10 octobre ci la ñuy joué li nga xamante ni mooy finalu Ligue des Nations boobu war a dox diggante Espagne ak France. Timo Werner bu Chelsea football club moom mu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi Bayern Munich ñoo ko bëgg Bayern Munich ak Juventus yëpp bëgg nañu kii di Timo Werner moom nag ki nga xamante ne mooy ancien entraîneur am bii nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann nekkoon foofu la ca Red Bull Leipzig moo ko bëgg a yóbbuwaat foofu la ca Bayern Munich xam ngeen ne ki nga xamante ne mooy Timo Werner gis nañu ne daal jaloore yi mu doon def fële ca Red Bull Leipzig gisaguñu ko mu def ko ak Chelsea football club lii waral nag ba kii di xibaar yi fësal nañu ne Bayern Munich ñoom pare nañu ngir jëlaat ki nga xamante ni ngir jël kii di Timo Werner delluwaat ko ci Bundesliga bi mu fekk ji kii di ancien entraîneur am boobule su ko defee dégg nga maam mu dal di mën a jotaat li nga xamante ni mooy foomam bi mu amoon foofule moom kii di Timo Werner kii di xibaar yi fësal nañu ne Bayern Munich ak Juventus jamono yi mooy ñaari club yi nga xamante ni pare nañu taxaw temm ngir signé kii di Timo Werner jëlee ko foofule ca Chelsea football club. ki nga xamante ni nag mooy Romelu Lukaku moom nag kii di xibaar yi fësal nañu ne moom dafa nekk joueur boo xam ne dafa def jaloor yu am solo ci li nga xamante ne mooy UEFA Nation League bile muy Ligue des Nations bi nga xamante ni moom ci la ñu toog tey jii xam nga Belgique moom dèjà toog na ci demi-finale ndax France ko dóor waaye Romelu Lukaku moom dafa dal di dugal lu toll ci fukki bal ak benn passe décisif maanaam 10 goals ak 1 assist ci 8 games yi nga xamante ni pilé na ko moom kii di Romelu Lukaku juróom-ñetti match maanaam juróom-ñetti jogante mu dugal fukki bal joxe benn ñu daal di koy dugal loolu nag nekk na loo xamante ni lu rëy la moom kii di Romelu Lukaku moo ko def ci li nga xamante ne mooy Ligue des Nations bile donte ne Belgique toog na waaye moom def nay jaloore yoo xam ne daal